mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu nuyób lislaam bu barkeel boobu di leen ndokkeel ci weeru mag wi nga xam ne moom la ñu jeexal muy weeru koor di shahru ramadan al mubarak di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu delloo sil na ko at yu bëree bëri gannaaw loolu ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bu tedd bii di bisub Iid di bis boo xam ne sunu borom subhanahu wa taala moo ñu ko terelee ginnaaw bu ñu taxawee jaamu yàlla bu màgg gi ba noppi yàlla sunu borom moo ñu terelee nag jox ñu Iid ndax bu ngeen xoolee lislaam ay iitam yépp da ngay jugee ci jaamu yàlla sunu borom jox la Iid ndax bu dee ci korite ci koor lañ jugee koor jeex suñu borom jox ñu Iid muy Iidul fitr waaye tabaski it gis nga ko ci jaamu yàlla la ñuy jugee muy aj bu aj ga jeexee sunu borom jox ñu feetub tabaski kon jullit ñi seeni feet dafa lënkaloog ay jaamu yàlla kon ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax mu mel ni nag weeru koor jeex na waaye lu baax moom du jeex mukk lu baax du jeex mukk kon ni nga xamee ne noonu lañ daan farloo ci weeru koor ci mboolem jëf yu baax yi di góorgóorlu ci julli farata yi di farxe di joxe sunu alal fa yàlla tax di def ay nawaafil di solidarité ci sunu diggante waaye sax fexe ba téye suñu bànneex ci lépp loo xam ne dëgganul waaye farlu ci jàng alquran ak sellal mboolem jëf yu baax yooyu yëpp bu weeru koor jeexee wërta jeex dañoo war a ànd ak moom di ko def saa su nekk ndax loolu la nu suñu borom subhanahu wa taala digal ndax kat weeru koor dafay mel ni boo ko xoolee ab école la ab jàngukaay la waaye ab tàggatukaay la boo xam ne li nga doon tàggat ci farlu ci julli waxuma sax farata yi waaye am na ñooñ weeru koor dañuy farlu lool ci naafila farata jële la naa ko kon loola lim la war a jàngal mooy li ab tàggatu la woon boo xam ne bu weeru koor jeexee dama caa war a jugee gën a farlu ci jaamu yàlla waxuma julli farata yi waaye naafila yi sax nga ca def loo man waaye dañuy gis ci weeru koor nit ñi dañuy solidarité baax seen diggante ku nekk di jàppale sa morom ba lépp ci nit ñi rawatina ñi néew doole ramadan bu ñëwee seeni jafe-jafe day wàññeeku ngir solidarité bu am solo kon loola it moom lañu suñu borom subhanahu wa taala sant loolu dafa war a wéy waaye njàngum alquran mi ñu daan jàng ci weeru koor it nga xam ne nit ñi dañ daan farlu lool ci alquran di ko jàng jamono yëpp loolu it bu weeru koor jeexee dafa war a continuer ndax loolu la ñu l'islam sant loolu la ñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sant waaye loolu la ñu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu sant te ab jullit alquran mënu koo ñàkk ci ab dundam ndax mooy risaala bi nga xam ne mooy leetar bi nga xam ne moom la ko yàlla jox léppam nekk ci biir nga xam ne su ko umpalee mooy ab dundam moom du mën a jag ci àdduna kon waru koo umpale moo tax jamono bu nekk daf ko war a jàng weeru koor ak budul weeru koor di jéem a xam ne ko ci yàlla digal mu cay jéem a taxaw di jéem a xam ne ko ci yàlla aaye mu koy bàyyi kem kàttanam kon weeru koor warta jeex rek ñu jeexal suñuy jëf yu baax dellu ca lañ nekkoon déedéet ndax loolu sax day wane ne kon yow yàlla nangulu la ndax dañuy wax ne bokk na ci mandargam mi wane ne yow sa jëf yàlla nangu na ko mooy jëf ju baax da nga doon def ci ramadan bu jeexee da ngay wéy di continuer di def lu baax saa boo xamee ne nag weer wa jeex na rek nga dellu ci la nga nekkoon kon moom yow day mel ni amoo xabul mooy amul ak nangu te bokk na ci li ñu jëlee ci weer koor nag li ci gën a rëy mooy ragal yàlla ndax suñu borom bi ñu digalee ci alquran ne maa farataal ci seen kaw koor comme ni ma ko farataale woon te ñu leen jiitu daf caa teg na ndax ngeen mën a am ragal yàlla kon gis ñu saab koor ku woor ba koor gi jeex lañ ko war a jëlee mooy ak ragal yàlla na ko yàlla defal kon loolu mooy ubbee gi di ci teg soññe ci sakaatul fitr muy asakay muurum koor ndax sax waxtoom wiñ ko waroon a joxe moom weesu gudde biñ ko gën a taamu nag moom weesu na te mooy joxe ko bala ngaa ñëw ci julleekaayu Iid bi waaye nag bu fekkee ne joxe woo ko woon ba ñëw ci julleekaayu Iid bi du tax mu wàcc la dañ ci am bàkkaar nag ci yéexee goo ko yéexee te ak sa yaf waral ko waaye nag du tax àq jooju wàcc la ndax àq jàmbur la da nga ko war a génn ba keroog lu mu yàgg diir bi lu mu yàgg du tax mu wàcc la ndax àq jàmbur la kon képp koo xam ne génn na ko alhamdulilah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne génn nga asakay muurum koor njëkk ngay dem ci julleekaay ba yow am nga sadaxa bu ñu nangu maanaam am nga asakay muurum koor mu ngi nangu koo xam ne nag da ngaa bàyyi ba julli ba àggal doo koy joxe
yow la nga def ab sarax la rek ci sarax yi waaye nag du la wàcc. kon loolu ñu ngi ci soññ ñëpp di soññe it ci gannaaw ramadan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññe na lool hadis bu xemmemlu ne ku woor weeru koor ba mu jeex mu teg ca juróom benn fan ci sawaal woor ko suñu borom dana ko bindal tuyaabay mu mel ni ku woor diirub jamono. kon loolu ñu ngi ci soññ suñu bopp ku ko yàlla mën na ko def loolu nag du sart ci ne bu koor gi jeex rek da nga ko cee war a sës li am solo mooy fii ba weeru sawaal di jeex muy weeru koor yi saa boo ko ci mënee def toftal ak yi du ab sart bu la neexee nga woor ñaari fan noppalikuwaat ñeenti fan wooraat ba keroog li am solo daal mooy fexal ba juróom benni fan yi moom ci sawaal nga woor loolu rek moo ci am solo. gannaaw loolu ñi ngi soññ suñu bopp di soññ mbooleem mbokki jullit yi waaye rawatina mbokki taalibe yi ci ñu yëg responsabilité bi nga xam ne yàlla jox na leen ko muy responsabilité yar njaboot gi waaye jàngal leen ndax kat suñu borom képp kum jox njaboot teral na la waaye taklif na la mooy teg na sa kaw ay sart yooyu nag jullit bi daf koo war a yëg ndax suñu borom daf ne na ngeen fegal seen bopp ak seenu njaboot sawara qu anfusakum wa ahlikum naara waxut fegal leen seen bopp sawara rek waaye daf ne fegal leen seen bopp sawara ak seenu njaboot. kon buñ góorgóorloo luñ man ci lu baax di ko def te soññuñ ci njaboot gi yëruñ leen ci it lu tax suñu jaan wàcc waqifuhum innahum mas'uluun te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp kenn ci yéen ku nekk ab sàmm la te sàmm bu nekk danañ ko laaj bu ëllëgee la nga doon sàmm kenn ku nekk rek ab sàmm nga. kon sàmm bi nga doon ba ci njëkk mooy sa njaboot ak bopp gi la yàlla wërsëgal ak ñi mbooleem ñi nga yilif nga taxaw ci loo man teg leen ci aw yoon. te dañuy wax ne bépp société boo xam ne fexe nañ ba ndaw ña ñu waajal leen ci ab yar waajal leen ci jàng waajal leen ci nangoo jaamu yàlla waaye nangoo liggéey bu la neexee nga wat ci yàlla ne société boobu mustaqbalam muy avenir bu baax lay doon. waaye bu la neexee mën ngaa xool société bi ni mu mel rek nga mën a waat ci yàlla ne société bi du baax ndax lan mooy ndaw ña nañuy mel ndax ndaw ñi bu ëllëgee ñooy dooni mag. kon yéen leen te woon ñu waajal leen ci njàng mu wóor waajal leen ci ab yar waaye waajal leen ci nangoo jaamu yàlla waaye nangoo liggéey ndax loolu société bu am bu ëllëgee mën ngaa rafet njort ci société ba ne kanam rek lay dem waaye lu ñu mën a tabax ak lu ñu mën a defar te ndaw ñi waajaluñ leen loolu ñu tabax defar ko bu ëllëgee ñoom buñ màggee ñoo ñëw dajji ko bu fekkee ne waajaluñ leen tey gis nañ jamono bi nag ab yar lu manqué la te Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu fu fonkoon ab yar la danaa di wax ne nit ki su fekkee ne mën naa boole ñaar muy jàng ak yar nañ boole ñaar yëpp buñ demee ba gis ne am na bu sa mën a ñàkk na doon ñàng ma waaye bu mu doon yar ba kon ab yar dafa mënta ñàkk ci doomu aadama dañuy wax ne doomu aadama moom faw mu yaru imma mu yaroo ci adduna wala bu ëllëgee bu demee ci boromam suñu borom dana ko yar ndax suñu borom kenn du fa yóbbu ak yaradi kon ab yar mënta ñàkk ci ab jullit te yar boobu nag yàlla mi ngi ko teg ci loxol kilifa yi kon kilifa yi war nañoo góorgóorlu seen kem kàttan lu ñu mën ci yar njaboot gi ñu taxaw ca def ko seen kem kàttan ndax suñ ko defee rek bu ëllëgee seen njort mën naa rafet suñ fi jugee seen xel mën naa dal du ñu jeexal mukk nag te waxuñu li nga xam ne sunum réew ñi ngi koy dund rawatina li nga xam ne weesu na ci fan jamono yi way weesu muy li jëm ci wàllu doxalinu am réew ak ñi nga xam ne ñoom la ko yàlla dénk ndax mbokk jullit yi ñun ñëpp xam nañ ne day nguur yàlla doo nga koy joxe nguur yàlla képp a koy joxe nit sonn na lool def effort bu nekk financé alal ju dul jeex te taxul yàlla jox ko nguur waaye nit néew nay moyen lool ñàkk financé lool yàlla jox ko nguur te lii weesu wane na ko kon mbokk jullit yi li suñu borom wax ne nguur maa koy jox ku ma soob ñun war nañ koo gëmoon nañ ko waaye war nañ koo gën a gëm ci jamono yii nag ndax nit financé na alal bi dul jeex yàlla dénk ko pouvoir mu lu ne mu def ko ngir bëgg a des ci nguur waaye sunu borom bu jeexalee nguur faw day jeex kon nag yàlla sunu borom moo yor nguur di ko jox kon ñi mu ko jox war nañoo yëg ne nguur yàllaa leen ko jox bi leen ko yàlla di jox it dafa am fu mu ko jaarale mooy daf koo jaarale ci aw askan ci ab population ñu gëm ne dañoo war a doxal seenum réew te dafa am ñu ñu ci war a doyloo ñooñu ñu koy doyloo nag ba dénk leen ko war nañoo ragal yàlla def na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu defoon moom keroog bi nga xamee ne jullit ñi jiital nañ ko bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee àdduna dafa wax lu am solo dafa wax ne yéen day yéen a ma jiital waaye gënuma leen de yéen a ma jiital waaye gënuma leen
li may def nag mooy bu fekkee ne jubal naa dimbale leen ma jàppale ma bu fekkee ne jàdd naa yoon jubbanti leen ma li feeg maa ngi jaar ci aw yoon topp leen sama gannaaw nangoo topp yoon saa bu ma jalgatee yoon nag bu ma kenn topp ci sama jalgati googa kon ki nga xam ne moom la yàlla jiital war naa bàyyi xel loola war naa bàyyi xel ne moom yàlla ci boppam la soob jaarale ko ci aw askan mu nekk ci kanam mbooloo mi nag doyloo gañ ko doyloo ak yaakaar gam dañ am ci moom war naa fexe ba lu mu man kem kattanam bu fekkee ne yëg na responsabilité ndax responsabilité ku ko xam sax doo ko wut doo ko laaj ñu xam responsabilité ñëpp duñ ko laaj ku ko laaj nag bañ jox la ko war ngaa def fekk kem kattan loo man ak loo mul rawatina nag jiite lu mel lu toll ni am réew war ngaa def fekk kem kattan ba réew ma lépp luy tax mu jaar yoon nga def ko bokk na ci liy tax nag am réew jaar yoon population bi seen xel dal mooy ak maandu njiit bu fekkee dafa maandu population ba mën nañoo seen xel mën naa dal te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne juróom-ñaar ngi nii ñoo xam ne bu ëllëgee yàlla dana leen keral keruk aras juróom-ñaar ñooñee comme te ndëkk tudd mooy njiit lu maandu nag bu ñu ko waxee kenn des caa jiituwul koo xam ne da ngaa jiite lu toll ne am réew ñëpp a war a maandu waaye yow yaa ci raw ndax yow boo jàddee rek da nga yàq lu bëree bëri da nga jalgati lu bëree bëri te it yàlla daf laa dénk pouvoir nga am ko ci kaw nit ñi bu fekkee ne nag sa pouvoir boobu da ngaa wëlbatiku maanduwoo musiba lay doon ca xeet la nga jiite kon ki yàlla teg ci bopp réew mi ñu ngi koy dénk ak maandu gu ma sëkk ndax loolu mooy tax aw doxalinam mën a tegu ci yoon waaye ñu ngi koy dénk mu yamale ñëpp ndax kenn wër sa jiite am ñoo jël féetale leen sa bopp luñ def baax na luñ wax baax na am ñeneen ñoo xam ne luñ wax nga fitnaa leen loolu ci seen kaw loolu it du ak maandu kon ki jiite dafa war a yamale waaye bokk na ci ki jiite li muy dimbalee boppam ak ñi ko wóolu ba teg ko fa mooy loolu ñuy tuddee ash-shafafiya mooy transparence mooy na nekk lu leer lépp lu muy doxal bu ump nit ñi na ko nit ñi xam ndax nit ñoo ko fi teg nag kon wërta am lenn loo xam ne daf koy def ci ak umpale doomu aadama yi duñ ko xam waaye mu farlu it ci li ma waxoon léegi am njàng ndax bépp société boo xam ne farlu nañ ci jàng mën ngaa wax ne société boobu moo lay gën a avancé ëllëg waaye moo lay gën a am avenir ëllëg kon mënut a ñàkk ci jiite it mu farlu bu baax ci fexe bañ am système éducatif bu dëgër bu wóor a wóor kon ci jiite it loolu na ko bàyyi xel dafa bokk ci yi nga xam ne mënut a ñàkk waaye bokk na ci yi nga xam ne mënut a ñàkk it ci jiite mooy jafe-jafe yi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy dund rawatina lu jëm ci seen wàllu dund bi nga xam ne bés bu set mënuñ koo ñàkk xam nga nit ki li muy lekk ak li muy naan ak li muy sol loolu moom bés bu set la mënu koo ñàkk loola it ci jiite daf cee war a bàyyi xel ki yàlla dogal nga jiite te bokk na ci nit ñi buñ lay fal bokk na ci jubluwaay yi ñu njëkk am mooy li ñuy dundee dafa seer dañ fay bëgg a teg koo xam ne bu dikkee dana yërëm askan wi kon yow mi jiite yaakaar bi ñu am ci yow te mooy bokk na ca wala bokk na ci ba ca gën a rëy mooy nga am ak woyofalal ci askan wi seenu dund fexeel ba loola nga taxaw ci def sa kem kàttan soo ko defee insha allahu yàlla mën na laa defal tawfiq nga am réussir ci sa mission kon loolu it ñu ngi koy dénk bu baax a baax nga xam ne moom la yàlla teg ci bopp réew mi tey mu jiite bokk na ci it li nga xam ne jullit ñi danañ ko sàkk mooy Sénégal réew la moo xam ne mën ngaa wax ne réewum lislaam la jullit ñi ñoo fi nopp te mën ngaa wax ne it lislaam moo fi nopp kon nag jaadu na buñ demee bay teg ñoo xam ne ñoo war a doxal réew mi ñu formé loo xam ne day boole jullit ñëpp mën nañu ko tuddee al majlisul a'la li shu'un al islamiyya muy conseil supérieur pour islam loolu mënut a ñàkk ci ab réew moo xam ne ay jullit ñu ko dëkkee li ci ëpp ay jullit lañu gëm alquran kilifa yu baax yi nekk kon kenn warut a tëral ci réew mi loo xam ne day mel ni l'islam da nga ko caa bàyyiwul xel kon moom mi jiite it loolu da ko bàyyi xel bu baax ndax day gën a faciliter liggéeyu l'islam day gën a yombal liggéey bi bu baax a baax kon loolu it ñu ngi ko koy dénk kon loolu ay dénkaan la yoo xam ne bu ñu tolloo ci jamono bu toll nii wala événement bu toll nii baax na ci yàlla dogal mu jiite nga xam ne dama Touba am nañ ci responsabilité ndax Touba gi liñ maanaam ñi buñ doon wax naan ñi ko fal dafa naan Touba moom kenn jiituwu ko ca kon ameel na Sénégal gépp njukkal waaye Touba nag moo ci raw ndax ku ne xam ne Touba moom
li maanaam seen watel bi ñu ko watal dafa jéggi dayoo su fekkee ne mën naa ko waxee noonu kon na ko bàyyi xel bu baax a baax xam ne dëkk la boo xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu mi ko sañtoon day moom tàllalut kenn loxoom ku dul borom subhaanahu wa taala yàlla rek la mas a yaakaar ci léppam waaye nag képp ku yàlla dogal nga jiite da nga maanaam population bi yëpp dañoo am ci yow xaq lépp loo war a def ci population bi nga yemale ci ñëpp defal ko ñëpp kon loolu ñu ngi koy fàttali ci nga xam ne moom la yàlla dogal mu jiite di jeexale suñuy kàddu rek kàddu yi sant ak ngërëm ak ñaan tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa hafizahullah wa raa di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko mottali ko ay yéenam ci lislaam waaye di ñaanal bu baax ak sant Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Mouhamadul Moustapha Fadil ak magam Serigne Abdoul Khadir Mbacke Jili ak Serigne Salih seen taxawaay yu rafet ñu ngi leen di sant bu baax mboolem waa jàkka ji ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal di ñaan suñu borom subhanahu wa taala bu mottalil leen seeni yéene ci lislaam ndax xam nañ ne am nañ yéene yu rëy rëy ci lislaam kon ñi ngi sama tur ak ci turu mboolem imaam yi fi yi nekk ci jumaa ji ak naayib yeeg yëpp ñu ngi sant bu baax Serigne Basiru ak Serigne Saliou sant goo xam ne am na tàmbali waaye amul yemukaay ndax ab taxawaayam bu rafet ci njaboot gi waaye taxawaayam bu rafet ci gox bii di Xayra di sant bu baax it mboolem ñi nga xam ne ñooy saytu jàkka ji tàmbalee ko ca sëñ maam Serigne Fall sëñ Ousmane Sey ak mboolem ñi nga xam ne rek bu ñoo séq liggéeyu jàkka ji te am taxawaay yu rafet ku ñu tudd ak ku ñu tuddul su ma tuddee ñaar ñooñu rek dana yóbbaale ñu ci des ñëpp taxawaay yi rafet na lool liggéey bi jaar na yoon kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax di sant bu baax it ñi nga xam ne ñooy taxawu jàkka ji ñu yor organisation jàkka ji di ci sonn jamono bu nekk ci anam yëpp ñu ngi leen di sant waaye ñu ngi leen di gërëm ci turu mbooleem ayimma yi nga xam ne ñu ngi ci jàkka ji waaye seen bopp lañ ko defal ndax ku xam li ci tuyaaba ji nekk ci taxawee néegub yàlla doo ko ñéglu mukk loo ca man ak loo ca mënut da nga ko def kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax waaye di sant bu baax it mboolem ayimma yi nga xam ne ñu ngi ci jàkka ji sëriñ Bassirou Gaye sëriñ Moustapha sëriñ Hassan ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi taxawee jàkka ji ak ñi nga xam ne ñooy bayaan ci jàkka ji ñëpp rek ñu ngi leen di sant ci seen i taxawaay ak noddukat yi di sant it bu baax ñi nga xam ne ñoo doon taxawee naafila gi ci weeru koor gi ñu ngi leen di sant bu baax ci njiital sëriñ Abdou Diop ak mboolem tout tànk yi nga xam ne ñoom lañ ko àndal rek wax dëgg yàlla taxawee nañ ko taxawaay bu mucc ayib canam gën a rafetee waaye di jagleel ak sant yi soxna yi ñoom it wax dëgg yàlla jàmbaar lañ lool ci jàkka ji ak lépp lu ñu fiy laaj danañ ko def lu ñu mën ak lu ñu mënut kon ñu ngi leen di sant ak magi jàkka ji ak waa koñ bépp rek ñu ngi leen di sant di leen ñaanal di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal leen tawfiq yokk leen fas seeni aajo ci barke alquranul karim barke Sëriñ Tuubaa xam naa di fàttali suñuy mbokk jullit rek du ma dañ di ko fàttali mukk suñu mbokk jullit yee ca Palestine rawatina suñu mbokk jullit yee ca Gaza di dund ay jafe-jafe yu métti ab noon tiim leen guddeeg bëccëg subaa ngoon di leen faat di leen rey suñuy mbokk jullit lañu lii ñuy def ñi ñoo koy bokk di defandoo kon nañ leen fàttaliku ci ñaan ndax kat jullit bi lu mu tële moom tëlewut ñaan kon nañ ñaan suñu borom mu xettali leen yàlla ma nga xam ne ci coobareem la loola amee nañ ko ñaan ci coobareem loola jeex ba takk loolu yomb na ko ya malik al mulki ya man jalla an qawadin irham jami al wara ya hadiyan radaa asbil suturi aslih umuri kaffir quyuri bila kidahi azalta al bala wal jahla wal faqra wal ana wali qutta ya muxtaaru ma taaba min qina والطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا أسر الختام ربنا وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد